أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى bokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara bu baax di leen ndokkeel ci weeru koor gu tedd gi nga xam ne weeru màgg la ci lislaam te suñu borom farataal ko te farataaloon ko ci xeet yi jiitu ngir ñu mën a am ak taqwa yàlla na ko suñu borom defal di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Cheikh Mamadou Mountakha di ko ñaanal suñu borom defal ko gudd fan lool ak wér ba naal yi nga xam ne am na ko te fas yéene koo liggéeyal islaam ak maamam ju baax ji suñu borom mooy ko kàttan ak wér ba mu def ko nu kawe njortam di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñoo ñuy teewlu fu ñu mën a nekk ci àdduna ak ñi nga xam ne ñoo toog ci jotaay bii nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma yàgg na koo def koor gu jot muy jàngal ay bind ci islaam di roy Cheikhul Xadim radiyallahu anhu te bi koor gi tàmb rek léegi ñu ngi koy wéyal ba tey jii di ñetteelu fan bi di ñetteelu waxtaan wi nga xam ne fas yéene nañ koo ànd ak yéen incha allah jël ko ci tomb yi nga xam ne day laal dunduk nit ñi waaye yi nga xam ne ku ko bàyyiwut xel rek mën na laa indil ay jafe-jafe sa wàllu jaamu yàlla wala sa digganteeg doomu aadama yi ci noonu ñu koy baaxoo defe rek tey jii it ñu indil leen thème bu am solo boo xam ne ñu ngi koy dund te bàyyiwuñ ko xel bu baax muy tooñaange yi nga xam ne nit ñi ni ngi koy amalante seen diggante te yenn yi mën a jur sax yoo xam ne dana gàllankoor jullit bi ndax sunu borom du ko bëgg ndax tooñ bari na ay xeet yoo xam ne am na ci te yu ci bari suñu borom ŋàññi na ko ci alxuraan ndax da nga dégg fu mu naan innahu laa yuflihu zaalimuun waaye da nga dégg fi mu naan innahu laa yuflihul mujrimoon boobu nag moom la ñu fas yéenee waxtaane tey incha allah am na feneen fi mu naan inna minal mujrimina muntaximuun ñi nga xam ne dañuy tooñ kat suñu borom dana jëflante ak ñoom kon tomb boobu nag mooy lan war nañ koo mën a jàngat ngir def ci ab yóbbal loolu lañ tànn tey muy xeeti tooñaange yi am ak yan jeexit la mën a amee ci société bi ndax société boo xam ne nit ñi dañoo bokk fu ñu dëkk il faut ñu am nuñ dunde ku ci nekk mën a am lum sàmm mën a bàyyi xel keneen ki te bañ koo tooñ loolu yi nag lañ war a jàngat tey ànd ceeg boroom xam-xam bu mag boo xam ne kenn duutu ko wax di ko présenté ak di leeral ay mbiram ci moom muy al oustaz Cheikh Fadilou Bousso mu sëñ Xasan Bousso mu sëñ Mbàkke Bousso di directeuru centre excellence sëñ Mbàkke Bousso bii nga xam ne ay yëngu-yëngoom ci résultat yu muy def ci xam-xam ak ci yu mel nii ku ñëpp ràññee la di boroom xam-xam boo xam ne ci wàllu xalaat ak wàllu diine ci la màcc muy philosophe islami kon moom lañu war a fas yéenee jox tomb bi tey mu waxtaane ko buñ ko joxee danañ njott ne danañ ci am lu kawe suñ njott ndax xam-xamam ak mën a faram-fàcceel ab tem loolu yi ñëpp ko ràññee mu war a fas yéenee jàngat tomb bi nag ci def ab laytaay ci tomb bi tooñaange mooy lan al jarima mooy lan bu ñu ko waxee le crime bu ñu ko waxee yan xeet la am ak yan cause la am lan moo koy waral lan mooy tax nit ji tooñ keneen wala yu mel noonu waaye yan jeexital la am tamit ci société bi wala lan jeexital la am ci dunduk nit ki bu noppee nag ba wax jafe-jafe yooyu mu am ak lu koy waral dana indi nag yan solution la war a am yan lan moo ko war a saafara ba nit ñi mën a dund te duñu tooñante ci seen biir kon boo gisee ni mu déroulé thème bi da ngay xam ne ku mën a jàngat thème la muy sujet analytique boo xam ne noonu la ko fas yéenee doxalee incha allah bu noppee nag dana tëj def ab jàngat ci tomb bi loolu kon la gën a fas yéenee wéyal waxtaan wi ñu koy ñaanal suñu borom defal ko tawféex ak làmmiñ bu leer ak xel mu yaatu ba mu mën koo doxali ni mu ko bëggee kon Cheikh Ahmadul Fadal bismillah aousu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli di jël sunum nuyoo dugal ko ci sa biirum nuyoo ma àgg ci mboolem kilifa yi ak ñaan yi nga xam ne nii jot li nga ko ñu dugal suñu biir suñuy ñaan tomb bi nga wax ne moom la ñu waxtaane nag mooy crime wala njombe wala ñaawteef wala tooñaange mooy lan ay xeetam ay sababam ay jeexit yi mu mën a bàyyi ci nit ki ak ci askan wi
tàmbalee ko nag ci tënk ne am na bindkat boroom xam-xam yu mag yoo xam ne ni dëppoo nañu njàngaleem lislaam miy tegtal ne sunu boroom bi mu bindee doomu aadama daf koo bind ci li ñuy tuddee fitra mooy ak mbaax akuk teey kon day mel ne yàlla bi mu ñu bindee ñun ak mbaax akuk teey rek lañu binde waaye nag nit bi mu wàccee ci kaw suuf ñu commencé dajaloo ci ay barab di fa dund am environnement bi ñuy dund ci biir dajaloo googu ñuy dajaloo ak environnement boobu ñuy dund ci la nit fàggoo ay melokaan yoo xam ne nii day dem ba dàqonteeg nite gi ko yàlla binde woon mooy nit fàggoo ay melokaan yoo xam day dem ba soppaliku till di fàdd moroomum nitam moo tax ñu jàpp ne dajaloog nit ñi dund ci benn barab mooy cosaanul kirim tooñaange ñaawteef wala njombe yi doomu aadama yi def ci kem bu ñu delloo ci delluwaay boobu waaye lu ñu ci mën di doon wàllu tooñaange wàllu kirim lu yàgg la ci kaw suuf daanaka ba nit commencé dund ci kaw suuf di am civilisation di dund seen biir fala kirim yi commencé woon di am muy tegtale rek jalgati salfaaña nos wala bokk yoon woo xam ne nii loi wala charia daf koo teg te di ko aar ne bu ko kenn jalgati bu ko kenn ñàggi bu ñu delloo ci alxuraanul karim dañuy nettali crime bu amoon te booba yàgg na lool muy ñaari doomi sunu maam aadama yi nga xam ne ni kenn ka moo rey moroom ja lu taxoon mu rey ko fiiraange ci doxoon seen diggante ba mu jaar ca rey moroom ja loolu dafay tegtal ne kon wàllu criminalité lu yàgg ci sunu biir la donte nag mën naa am cosaanoo wuñu ko yàggim yàgg sunu biir tam moo tax ñu yàgg a teg ay nosin ay loi tëral ay charia yoo xam ne la ko tax a jóg mooy jëflanteeg phénomène criminalité nga xam ne yàgg naa jaaxal doomu aadama nosin yooyu am na ci yoo xam ne nii doomu aadama moo ko tegal boppam am ci yoo xam ne nii sunu borom moo ko wàcce ci alxuraanul karim wala ci téere yi nga xam ne nii wàcce woon na ko ci ñeneen am na lu ñuy tuddee qaanuun Hammurabi qaanuun Hammurabi moom la ñuy firee la loi du talion muy loi bu fi yàgg lool jiitu lu baree bari bokk ci loi yi njëkk a saxal fayantoo mooy ku damm nit ñu damm sab tànk ku damm tànk nit ñu damm sab tànk ku damm loxoom nit ñu damm sab loxo ku bënn bëtub nit ñu bënn sa bët ku rey nit ñu rey la loolu loi la boo xam ne nii ñu ngi ko loi du talion te mu yàgg fi lool ñu gisit ne ci lislaam am na ay xuduud ay daan yu metti ak yum teg ak yoo xam ne nii dañ koy tuddee correctionnalité mooy yoo xam dafay jubbanti ñu koy tuddee ta'zir ci lislaam danañ gis mu yoonal rey léeg-léegi mu yoonal ñu dagg cërub nit tànk wala loxo wala ñu dagg tànk ak loxo léeg-léegi mu yoonal ñu ne dinañ exiler nit ki génne ko dàq ko mu génn léeg-léegi sax mu teg ay daan yoo xam danaa nañ rey nit ki ba noppi wékk ko ñëpp di ko gis muy ay daan yu méttee métti yoo xam ne nii lislaam saxal na ko réew moo dem ci àdduna bi fi mu ne am nañ ay li ñu tuddee ay chambre criminelle mooy xeeti attewukaay yoo xam ne nii la ko tax a jóg mooy atte ñuy def ñaawteef ak i crime ci kaw suuf waaye itam réew moo dem am na lu ñu tuddee code pénal mooy fi ñu tënk tooñaange yi seeni xeet ak daan yi nga xam ne moom la ñu war a teg ku nekk boo defee xeeti tooñaange yooyu weesu na loolu sax am na lu àdduna bi yëpp bokk muy cour pénal international ñu ko wax CPI li ko tax a jóg moom tam àdduna bépp séq ko mooy nuy mën a fexee ba xeex ak crime ak tooñaange yi nga xam ne nit ñi ngi koy def seen moroomi doomu aadama ànd nag ak jumtukaay yooyu yëpp nosin yooyu yëpp xeeti luwaa yooyu yëpp sanction daan yi ñuy teg yëpp saa yu ñu xëyee dañuy gis ne taux de criminalité bi maanaam tooñaange njombe yi dafay gën di yokk rawatina nag ci sunu jamono yi ñu toll nga xam ne xeeti crime yi bari na lool wuute lool
li koy sababit bari lool te wuute lool. bu ñu delloo ci benn rapport boo xam ne nii bànqaas bi aju ci mbootaayu xeet yi moo ko génne te yëngutu ci wàllu xeex crime organisé mooy tooñaa yi nga xam ne ay nit dañ koy def ba noppi nosu di ko def bi mu ci génne ci atum 2023 dañuy gis ne Sénégal gii di sunum réew bokk ci réew yi siiw ci jàmmoo ak waxtaan ba juboo ci biir rapport bu bind nañ ci ne Sénégal ci atum 2023 jëm noonu bokk na ci réew yi nga xam ne nii taux de criminalité bi yokk na fa lool. fi mu nekk nii li ñuy wax crime organisé mooy tooñaange goo xam ne ni ña koy def dañuy nosu fi mu nekk nii dafay indi jafe-jafe bu mag a mag ci biir dundiinu askan wi di menacer itam sunu dal sunu kaaraange ak sunu dal ci sunu biirum réew. fi mu nekk nii daanaka Sénégal bis du ñëw ba jàll te déggoo ñu wax la crime ñaawteef njombe loo xam ne nii buñ la ko nett la yow sa da ngay tiit. reyin wu ñaaw wu jéggi dayoon càcc gu leer naññ gu jéggi dayoo ànd ak yor say ngànnaay détournement alal ji ñëpp bokk nga ne ko fuuf lekk loolu daanaka doo xëy ba ngoon jot te waxuñ la njombe lu mel noonu lu nit def ci biir Sénégal loolu nag xam xëy na am nay sabab danañ ci dellusiwaat moo tax jàngat phénomène criminalité wala boo xeeti tooñaange yi am jéem a xam li koy sabab ngir jéem caa mën a sukkandiku ba xool yan solution lañ ci mën a am defe naa ne dana am solo bu ñu delloo ci delluwaay yi ñu yor tem jàppandi ci ñun dañuy gis ne li ñuy tuddee jalgati yoon wala boog mooy jàdd yoon dañ koy teg pari dañ koo classifié maanaam dañ koo teg ay ci ay pari groupe pari catégorie nañ koy séddalee itam dafay dellu ci fay wala boog sanction wala boog daan yi nga xam ne ni moom la ñuy teg ki ko def xeetu daan yi ñu lay teg mooy wax yow njombe xeetu njombe bi nga def ban façon xeetu njombe la waaye bu ñëwee ci chariatul islaamiya mooy yoonu lislaam ñoom dañuy wax ne crime ci lislaam mooy yi nga xam ne ni sunu borom daf koo aaye ne buñ ko def wala mu ne nañ ko def nga xam ne jàjj ne képp ku ko def teg la ay daan yoo xam dañ koo bind mu leer nañ wala mu teg la li ñuy wax tanzir te mooy li ñuy wax correctionnel maanaam ñu war laa jubbanti daan yoo xam daani jubbanti lay doon loolu mooy li ñuy wax crime ci lislaam yooyu nag mën naa nekk nga def lu ñuy aaye wala nga bàyyi luñ digle nga bañ koo def waaye nag na fekk charia moo ko digle wala moo ko aaye moo tax ñu tuddi yokk ci baatub charia ndax ci lislaam charia rek moo am sañ-sañu ne lii njombe la lii du njombe teg ko nag ci ay nattukaay yu leer nañ moo tax jëf ak ñàkk a jëf kenn du ko jàppe crime njombe su fekkente ne yoonu lislaam ñëwut ne lii crime la lii njombe la lii ñaawteef la ba noppi teg ci ay daan yu leer nañ moo tax jëpp jëf joo xam ne nii wala ñàkk a jëf joo xam ne nii ay daan du la ca fekk wala boog yoon nosul ay daan yu ñu la cay teg kenn du ko tuddee crime kenn du ko tuddee njombe tooñaange bu ñëwee ci code pénal bu Sénégal dañuy wax li ñu tuddee infraction mooy yi nga xam ne nii yoon dana ci teg nit ay daan waaye kala koy teg mooy police kese moo lay teg ay daan comme ni muy amee léeg-léeg circulation wala yu mel noonu nga def jalgati ñu teg lay daan loolu bu dee ci code pénal dañ koy tuddee contravention maanaam mooy wuute nga ak yoon ñu teg la daan yoo xam police moo la koy teg foofu lay yem. bu dee infraction yi nga xam ne nii nag dañ lay teg daani correctionnel peine correctionnelle mooy peine boo xam ne nii dañ lay tëral ci barab ngir jubbanti la tegaat la ci yoon loolu ci misaal kaso mën na ci am wala yu mel noonu loolu la ñuy tuddee délit mooy jinaaya wala boo xeetu tooñaange boobu nga xam ne nii danañ la tëral ci barab wala téye la ci barab ngir jubbanti la ñu koy tuddee correction moo tax fa ñuy téye nit ñu koy tuddee mag mooy maison dara ak correction maanaam kër goo xam dañu la fay téye di la fa jubbanti
bu dee infraction jalgati yi nga xam ne ni nag moom yoon dala ciy teg ay daan yoo xam ne nii mën naa laal sa yaram wala mu laal say àq ak say yelleef ci sa wàllu citoyenneté loolu la ñuy tuddee crime loolu mooy crime ci déggin yooyu moo tax jalgati yi nga xam ne nii police rek moo la ciy teggi daan mu yem fa loolu contravention lañ koy tuddee yi nga xam ne nii dañ lay teg ay jubbanti ñu tuddee ko jinaaya mooy délit yi nga xam ne ni nag sanction bi mën naa laal sa yaram wala mu jéggi ko sax dem ci say yëg-yëgi biir loolu la ñu tuddee crime kon crime ci tënk mooy jëf joo xam ne nii génn na yoon te kenn nanguwu ko ci biir askan wi te muy laaj ñu teg la ay daan yow mi nga xam ne nii yaa ko def ngir loolu mën a am nag jëf jooj ñu mën koo firndeel nag dafa am ay ponk yoo xam ne ni mën nañoo tuddee mooy ponk yi nga xam ne ni mooy lal lépp lu ñuy tuddee crime bu ci benn manqué duñ ko mën a tuddee ñaawteef wala njombe bi ci njëkk mooy ponk bi koy yoonal kenn mënta wax ne diw dañ nangam dañ koo criminaliser te andiwoo texte yax bu koy yaxal bu dee ci lislaam mënu ne lenn crime la lu dul da nga indi yax boo xam ne alxuraan moo ko wax wala xadis bu wér wala delluwaay bu wér ci delluwaay lislaam yi bu dee ci sunu luwaay itam mënoo criminaliser dara te andiwoo texte bu koy leeral bu koy yoonal ci code pénal bi nga xam ne ni moom ngay jëfandikoo moo tax kenn amul sañ-sañu teg nit ay daan sanctionné nit te andiwoo yoon la ko yoonal moo xam nag ci lislaam la wala ci yeneen nosin yi ñu xam la kon ponk bi yoonal lu yoon defut tooñaange rek kenn mënu koo jàppe ak tooñaange kenn mënu ko jàppe ak ñaawteef beneen ponk bi nga xam mënu ci ñàkk tam mooy ponk bi jëmmu mooy jëf wala ñàkk a jëf yéene kenn du ci sanctionné nit ci misaal tey nga ne diw mi kat daa bëggoon a rey fekk na reyut deful lenn lu kii nga ne waaye jàpp naa ne daal dafa bëggoon a rey kon nañ ko teg ay daan loolu dis ko tuddee crime kon balaa ñu bañ ko tuddee jëf ji balaa ñu ko tuddee ak tooñaange wala ñaawteef day fekk nit ki jëf lu ñuy aaye wala mu ñàkk a jëf lu ñuy digle ba noppi bu noppee nag ak la cay sababoo la cay juddoo ñu door koo teg ay daan ndax jëf na ba noppi waaye ay xalaat ak i yëg-yëgi biir rek di ci teg nit ay daan beneen bi ci topp muy ponk mën na ñàkk mooy ki koy def am moralité mu ànd ak yëg-yëgam bu mat sëkk mooy ne ki ñuy tuddee criminel day fekk mu am sañ-sañu def gi ak ñàkk a def xam ne li muy def ak tooñaange la aw ñaawteef la moo tax ki tàggali ko xelam muy ab dof waxuñ nag ki naan sàngara waaye ki tàggali ko xelam di ab dof ci misaal am na loo xam bu ko defee kenn du ko jàppee ñaawteef wala crime te bu ko keneen defoon ñu ne kii criminel la ndax moom dafa ànd akum xelam kon ànd ak sam xel xam lii ngay def loolu bokk na ci li tax ñu mën laa jàpp ne li ngay def tooñaange la wala ñaawteef la xeeti tooñaange yi nag mën naa wuute kem ni nosin yi wuutee mën nañ ko tuddee fii crime nga dem ci beneen nosinu yoon duñ ko fa tuddee njombe wala ñaawteef waaye dina am lu ci nekk am nay sabab am nay jeexit ak solution yoo xam ne jàpp nañ ne war nañ ko cee mën a am loolu dañ ci ñëw ci kanam kon bu ñëwee ci yan xeeti tooñaange crime njombe moo am wax nañu day wuute kem ni yoon yi wuutee delluwaay ni mu wuutee noonu la tooñaange yi di wuutee mën ngaa gis jëf joo xam dañ ko criminaliser ci lislaam te boo demee ci yeneen yoon yi kenn du ko fa jàppee crime ci misaal ñun la ñun ci lislaam naan sàngara crime la njombe la ñaawteef la waaye ci yeneen tëralin yoon yi naan sàngara naanum ñollu kenn du ko fa jàppee crime ci ñun ci lislaam jigéen ak góor buñ jaxasoo te ab sëy amu fa crime lañ koy tudde waaye bu dee ci yeneen nosin yi am na jaxasoo ba nu muy demee kenn du ko fa tudde crime kon buñ tënkee ci lislaam daal am na ay crime yu mag tooñaange yu mag ñaawteef yu mag yoo xam ne nii lislaam tegal na ko ay sanction yu leer nañ yu ñu xam ñu mën caa tudd lu mel ne rey nit
lu mel ne génn ci diine ci ñenn ñi tubbi ci ñi ko ñenn ñi déggeen lu mel ne góor ak jigéen gu jaxasoo te takk amut lu mel ne tuumaal nit ci wàllu jaxasoo góor ak jigéen wala tuuma yu mel noonu lu mel ne jëfandikoo am ñoll wala drogue lu mel ne sàcc alali nit lu mel ne li ñuy tuddee braquage te mooy nga àddu kalpe taxaw ci yoon yori ngànnaay nit ñi fekk la fa nga téye leen nangu seen alal mën naa am sax nga rey ci ay nit yooyu ak yu mel ne moom yépp nag ci lislaam dañ koy tuddee ay crime ay njombe bu ci nekk nag am na daan yoo xam ne nii moom la ca lislaam teg ñu bind ko lenn li ñu koy tuddee ay xisaas mooy la nga def ñu def la ko leneen li ñu koy tuddee ta'zir wala xuduud mooy ñu ne ku def nañ la def nangam boo defee nangam duñ la def la nga def te la nga def duñ la ko def waaye dañ lay teg yeneen daan ci misaal tey ñu ne la ku rey nit te tey ko ci ay melokaan kooku lislaam dane nañ ko rey kon foofa jëf lu mel noonu lañ koy def li ma waxoon léegi itam am na ci lislaam mooy ku jam nit ñu jam la ku damm tànk nit ñu damm sa tànk ku bënn bëtum nit ñu bënn sa bët ci yenn conditions yi loolu kon dañ lay def kem jëf ja nga tooñ ja nga def ñu def la jëf ju mel noonu ñu ne ku tubb itam ci wax ko wala nga jëf ko wala nga wane ko ci sikki sàkk wala ci pas-pas ñu ne moom it bakkanam lay laaj donte nag ci boroom xam-xam yi mujj yi am na ci ñu am yeneen giseen ci fànn boobu xëy na loolu taxuñoo jóg yooyu moom kon lu mel ne la nga def moom lañ lay def ci misaal waaye am na tooñaange yoo xam boo ko defee day am yeneen daan yu ñu lay teg ci misaal góor ak jigéen bu ñu jaxasoo te takk amu fa lañ leen di teg xadd lañ koy tudde ci misaal tey ñu ne bu fekkente ne ci yenn saa yi ñu ne nañ ko teg xadd te mooy nañ ko dóor téeméer yar wala yu mel noonu léeg-léegi nag am na nu muy demee ñu ne kooku dañ ko war a sànni ay xeer ba mu faatu loolu tam beneen sart la ci lu mel ne góor ak góor guy séq ci nañ ko xamee jamono jii moom it day dugg ci buntum njaaloo waaye moom it dañoo wax ne sanction bi ñuy teg ka koy def ak kañ koy def mooy ñoom ñëpp dañ leen a war a rey mooy ki koy góor gi koy def ak góor gi ñu koy def ñoom ñëpp seen àtte mooy rey ci ni ko ñenn ñi di waxe charte ba nag mooy ñu fekk ñu nekk ay mukallaf duñu leen forcer ak yu mel noonu loolu ay teqali la yoo xam dana ñëw ci biir li ñuy tuddee tuumaal nit ci ne ko da ngaa séq ak koo wërte séqal moo xam góor la wala soxna la ne moom wala nga seere ko te amoo ca lu leer ñu ne kookaat daan yi ñu ko war a teg mooy war nañ koo dóor juróom-ñetti fukki yar ki nga xam dafa jëfandikoom ñoll wala lépp loo xam day muur sam xel lu mel ne sàngara am ñoll wala ngay jëfandikoo dorog moom it dañ ne ku ko def ci lislaam war nañ laa dóor juróom-ñetti fukki yar wala ñeent fukk wala yu mel noonu moom it ci kem delluwaay su fekkente ne da ngaa sàcc alal joo moomut jële alal jàmbur ci yenn jëli nii ñu koy tuddee sàcc bu fekkee baatub sàcc dëggu na ca am sart yu daje moom it am na daan yu métti yi ñuy teg ka ko def mooy ñu ne ki sàcc benn yoon nañ dagg loxoom ndey jooram ci tikku jara bi ñu dagg ko bu ko defaatee ñu dagg ba ca tànk ba ca des bu ko defaat ñu dagg loxoom càmmoñ bu ko defaatee ñu dagg tànku càmmoñ nga xam ne saa yu sàccee kon ci ay yenn melokaan yi maanaam daan yañ koy teg mooy dagg ay cëram li ñu waxoon léegi muy nga dogale ay nit li ñuy wax addu kalpe li ñu tuddee braquage nga xam da ngay dogale ay nit yor ngànnaay nangu seen alal mën naa am sax nga rey cay nit loolu tam alxuraan daf cee teg atte mooy ne ñi nga xam ne ni dañuy wër di yàq ci kaw suuf nee na seenub atte mooy nañ leen rey wala bu ñu leen reyee ba noppi nañ leen rey wékk leen am na braquage bi ni muy demee l'islam day nañ ko rey ba noppi bu ñu ko reyee ba noppi nañ ko wékk crucifié ko maanaam wékk ko ngir mu nekk ab jàjj ci ñeneen ñi di ab diir rek lañ koy wékk ndax mu bañ faa def leneen wala ñu daggat seeni tànk daggat seen loxo wala ñu dàq leen ñu génnum réew loolu lépp di xeeti mbugal yoo xam ne nii danañ gis lislaam di ko teg ngir at jàjj nit ñi ci xeeti ñaawteef yi ñu bañ koo def noonu tam bu ñëwee ci sunu code pénal ci Sénégal ñun loolu lislaam moo ko tëral xëy na ñu baree bare attewootuñ ci donte am na xëy na am na benn réew yu koy def waaye ñun li ñuy attewoo sunum réew ñu tuddee ko code pénal bi
bu ñu ci dégsee dañu wax ne crime mooy infraction yu grave yi nga xam ne ni yu jéggi dayo mooy njombe yi ñu tuddee lu mel ne assassinat mooy boom nit walla nga àgg ci xale bu ndaw ci yenn conditions yi maanaam nga àgg ci xale soxna bu tuuti amagul fukki at ak juróom-ñett nga àgg ci kawam nit àgg ci kawam walla nga rey nit ak boom nag léeg-léeg dañuy niroo waaye am nañ tuuti ak wuute boom day fekk nga waajal ko te ki nga koy def sax mën na ko bañ a yëg nga waajal ko ñëw bett ko rey ko wala yu mel noonu waaye nag kii nga xam ne ngaa jàkkaarloo moom ngeen jàmmaarloo da ngeen doon xeex wala yu mel noonu nga rey ko loolu itam xeetu reyin la li ma waxoon léegi itam code pénal ak l'islam ñoo ci bokk gis-gis mooy braquage mooy moom itam xëy na àtte ba la ñu bokkale waaye moom it dugal nañ ci seen biiri ñaawteef wala li ñuy tuddee terrorisme mooy ngay def yoo xam ne da ngay faagaagal ay nit ngir pas-pas wala yu mel noonu di leen teg yenn coono yi yooyu nag mooy yi nga xam ne nii bu ko nit defee ci code pénal bi dañu wax ne dañu lay teg ay daan yooyu nag mën naa dem ba ci réclusion criminelle maanaam mooy ñu tëj la tëj boo xam ne nii mën naa tàmbalee ci fukki at ak juróom ba tëj la li des ci sa dund loolu boo ko nit xeet yooyu bu ko nit defee dañuy jàpp ne def na njombe def na crime mën nañ koo daan fukki at ak juróom ba sax mu àgg ci ngiiru ndundam ba tey itam ci sanction ñuy teg tam moom it bu ñëwee ci code pénal bi yu bari la ñu ne am na peine yi ñuy teg nit ci wàllu criminel am na mën naa nekk luy laal sa yaram dong wala mu doon loo xam day laal sa yaram ak sa yëg-yëgu biir mooy sa civisme sa wetu civilité yi wala mu doon loo xam day boole ñaar yëpp bu fekkente ne yi nga xam ne nii mën naa laal jëmmi nit ki ak yëg-yëgu biiram lu mel ne peine de mort ci la bokkoon loolu nag léegi ci Sénégal mel na ne amatul nga rey nit ñu rey la ca code bu njëkk ba amoon na ci xëy na léegi dindi nañ ko waaye itam mën na caa bokk li ñuy tuddee travaux forcés te mooy liggéey boo dul sañ a bañ nit ki ñu tudd ko ñu tëj ko ngirum ndundam li des ci dundam ba noppi mu ànd ak liggéey boo xam ne nii du ko sañ a bañ boobu moom ëpp lu ñuy jëfandikoo léegi ci xeetu rey yi nga xam moom la ñuy dégg wala ñu teg ko liggéey bu du sañ a bañ ànd ak tëj ko diir bu gàtt mu jeex mu dem defi leneen wala ñu def ko li ñuy wax détention criminelle mooy ñu tëj la ci yenn conditions yi nga xam du bokk ak kañ tëj ci wàllum correctionnel kese duñ bokk conditions yi ñu leen di tëjee bu dee daan yi nga xam ne nii nag moom sa côté yëg-yëgu biir rek lay laal mën na caa bokk ñu rekki ci yow say àq ak yelleef yi nga amoon te muy tegtale na yow ci doomi réew mi ci nga bokk ci misaal dootoo mën a falu wala yu mel noonu su fekkente nag yi nga xam ne nii nag correctionnel la te mooy li ma tudd léegi mooy li jëm ci wàllu criminel su fekkee yi nga xam ne nag daani jubbanti rek la am na loo xam boo ko defee muy délit moom boo ko defee lañ lay teg daani jubbanti lay doon ñu ne yooya mën na caa bokk ñu tëj la ab diir ci barab téye la fa di la fa jubbanti ci benn ci kër yooyu ñu jubbantee ñi def ay délinquance ñi def affaire délinquance wala ñu xañ la lenn ci say àq ak say yelleef ab diir bu ñu xam wala sax ñu teg la ay daan ci wàllu xaalis amende maanaam nga joxe xaalis kon yooyu mooy xeeti tooñ yi ak xeeti mbugal sanction yi nga xam ne nii danañ koy teg ki ko def kon mën naa wuute kem nosin yi mu wuutee liñ ci gis ci lislaam mu jàngale ko mën naa wuuteeg li ci yeneen yoon yi nos kon nag ku nekk xëy na yoon walay atte ca ngay dellu mu am nag xeeti tooñ yi luñ nem ci léegi yi nga xam lislaam nangu na ko mooy rey muy lu mel ne jaxasoo góor jigéen lu mel ne sàcc lu mel ne addu kalpe ak lu mel ne naanum ñoll ak jëfandikoo drogue mu am ci yoo xam bokk na kook sunu code pénal am ci yoo xam ne ni wuute na ceeg moom am yeneen xeeti tooñaange yeneen xeeti crime yoo xam ni itam moom it fës na ci biir àdduna bi am na lu ñu tuddee jaraa'imul harb mooy crime de guerre mooy njombe ñaawteef yi nga xam ne ni dañ koy def ci jamonoy xeex bu xeex amee loolu bu ñu delloo ci benn téere boo xam mi ngi tudd mu'jamu diplomatie wa shu'uni dawliya nga xam ne lu mel noonu lay jàngat dafay wax ne li ñuy tuddee tooñaange ci wàllu xeex crime de guerre mooy képp koo xam yaa ngi doxe ci wàllu xeex diggante réew ak réew ci misaal nga cay doxe noo xam wuute naag sart yi àdduna bi dëppoo ca Laaye ak Genève
ci ni ñu war a jëflanteeg ku ñu jàpp ci xeex. ci misaal tey boo doon ñaari réew bu ñu doon xeex ba nga jàpp soldaar yi meneen réew ma dafa am nu ñu la wax ne noonu nga war a jëflantee ak soldaar yooyu nga jàpp amatoo sañ-sañ jëflanteeg ñoom yenn jëflante yi soo ko weesoo rek da ngay daal dugg ci li ñuy wax crime de guerre. wala nga dugg ci dëkk ba noppi wëlbatiku di bombarder dëkk ba maanaam di ko faagaagal wala ngay jëfandikoo arme yi nga xam day faagaagal gu yaatu lu mel ni arme chimique yi ay gaz yoo xam da nga koy sotti nit ñi mu yàq ci ñoom lu baree bari faagaagal ci ñoom lu mu baree bari wala nga dugg cim réew ba noppi topp civil yi di leen rey xeexuñ defuñ dara nga occupé suuf si ba noppi di rey civil yi wala ngay jëflante ñoom jëflante wu ñaaw wala sax nga dugg ci réew mi ba noppi dàq leen ñu génn réew ma diwu doon ay daw làqu wala nga jàpp ay nit ci guerre ba noppi wëlbatiku rey leen wala nga jël ay otage nga jël nit otage ba noppi wëlbatiku rey ko yooyu yëpp xeeti tooñaange la yoo xam bu ko nit defee ci guerre dañ naan def nga crime de guerre muy loo xam ni nag lu tasaaroo ci àdduna bi la yaakaar naa kuy topp xabaar yi ci jamono yi am na réew yoo xam boo dégloo la fay xew da lay wóor ne crime de guerre moom tasaaroo na lool ci biir àdduna bi bokk na ci tam nga dugg cim réew di sàcc alal ja am na ñoo xam dañuy dugg cim réew ci wàllu guerre ba noppi sàcc alal réew ma di yóbbu di sàcc alal nit ña di yóbbu wala yu mel noonu ñu yokk ca nga kompaloo ngir songu guerre xeex boo xam ne nii ki ngay xeexal defu la dara nga jekk-jekk kompaloo ko songu ko xeex wala sax ngay xor ñooñal ñi nga xam ne nii dañoo àndut ak yow ci gisiin ci wàllu politique wala ci wàllu péete wala ci pàllum pas-pas muy yu baree bari yoo xam ne ni boo delloo ci téere bu mu tuddoon léegi ci xët ci 363 ci xët ba da nga ca fekk mu cee leeral yu mel noonu yu baree bari kon loolu mooy njombe yi nga xam dafay aju ci wàllu xeex diggante réew ak réew. am na tam lu ñu tuddee crime politique def ay ñaawteef njombe ay tooñaange ci wàllum politique mooy tooñ rey doomu aadama wala yàq alal nit wala yëngal am réew te dara taxul nga def ko lu dul jubluwaayu politique wala boog amoo benn objectif bu dul sa wàllu gisiinu politique moo tax ngay def lu mel noonu. loolu ñu gis ne réew mu am da ngay menace lay doon ci wàllu jàmmi biir réew ma waaye ci jàmm bitim réew ma lu mel ne lii am léeg-léegi li ñuy boom sa adversaire politique nga boom ko nga rey ko wala nga gis koo xam ne nii day jàpp adversaire politique am di ko torturer maanaam tëj ko ba noppi teg ko ay mbugal yoo xam ne nii kenn du ko teg doomu aadama wala sax nga gis koo xam day jël adversaire politique am dàq ko ci fonction ngir mën koo toroxal ci kanam nit ñi yooyu yëpp xeeti tooñ la li ñu tuddee crime politique lañ koy tudde danañ ca yokk itam ngay tuxal ay secret nga ngay nekk agent secret ñeel meneen réew wala tam ngay siiwal ay secret militaire ku ne xam ne ci wàllu aarum réew ni ñuy aare réew am na ci yoo ay secret la yoo xam ne ni kenn waru koo génne ku ko génne dañ jàpp ne def nga crime ci wàllu googu wala ngay siiwal ay secret d'état réew moo gisit ay secret moo ko yor maanaam am na yoo xam ne ni ci doxalin état kenn waru koo génne ci kanam mbooloo mi loolu boo ko génnee dañ jàpp ne def nga ay crime ci wàllum doxalinu politique loolu tam boo delloo téere boobu moo xam ne léegi ci xatum téeméer ak juróom-ñeent da nga ko fa fekk. am na beneen xeetu crime bu ñuy tuddee crime économique wala financière maanaam mooy xeet tooñaanga yoo xam ne nii ci koom-koom lay jëm ak ci wàllu xaalis loolu bi ñu delloo ci bànqaas bi nga xam moo bànqaasoo ci mbootaayu xeet yi te xeex crime organisé ak dorog ak li ci aju ñoom it dañuy wax ne ñaawteef ci wàllum koom-koom ak ci wàllu xaalis mooy bépp doxalin boo xam ne nii bu ko nit doxalee mën naa am sax jëfandikoowul maanaam coxarte waaye dana indi ay pertement yu baree bari ci wàllu xaalis bu muy yàqal ñeneen ñi ñu ne nag loolu nag ëmb na xeeti doxalin yu baree bari yoo xam ne képp koy doxale jàppal ne yaa ngi def crime économique wala boog yaa ngi def ay njombe ci wàllu koom-koom ci lu mel ne fraude képp koo xam ne nii da ngaa ne cim réew di jëfandikoo marchandise mu fraude di ko jaay di ko dugal ci réew mi di ko jaay jàppal ne yaa ngi def crime économique yaa ngi def njombe ñaawteef ak tooñ ci wàllu koom-koom ndax yaa ngi def loo xam ne nii bu ko ñëpp defee réew ma day daal di daanu ndax fayoo taxe yi nga war a fay fayoo impôt yi nga war a fay
la ngay dugal sax mën naa am usine bu koy defal ci réew mi nga di ko dugal di ko jaayee prix boo xam baaxul yaa ngi daanee économie réew mi waaye itam yaa ngi xañ ak yelleef yi nga xam ne ci la ñu waroon a sukkandiku ngir mën a defar réew mi moo tax képp kuy jëfandikoo fraude di ko dugal cim réew jàpp ne la ngay def crime économique la bu ñu la ca jàppee daan yi mën naa metti ci yow. am na leneen li ñu tuddee évasion fiscale mooy nit ki am alal ci réew mi ba pare génne ko rawale ko deme ko feneen ngir bañ a fay droit ak impôt yi mu war a fay ci xaalis bi loolu itam képp koy def jàppal ne yaa ngi def aw ñaawteef ci wàllu koom-koom kon képp ku ne ci réew mi da nga am entreprise wala usine wala yu mel noonu di gañe lu baree bari ci réew mi te boo ko gañee ci xaalis ba noppi génne ko yóbbu ko ci beneen réew ngir mën a daw li ñu lay teg ci réew mi nga war koo fay ci ay taxes ak i douane loolu dañ koy tuddee ci biir dañ koy dugal ci biir crime ci wàllu koom-koom ak ci wàllu xaalis. am na lu ñu tuddee blanchiment d'argent mooy nga raxas xaalis bu taq am na ñu baree bari ñu ngi def investissement yu mag a mag ci dëkk yi te xaalis bañ koy defee xaalis bu taq la maanaam da ngay nekk ci misaal ngay jaay dorog wala yu mel noonu am ci xaalis alal ju baree bari ngir mën a muur ne jaayoo dorog nga jël alal jooju di ko investir ci wàllu immeuble wala yu mel noonu tabax immeuble yu mel noonu fekk na la nga koy tabaxee investissement ba nga cey def alal jooju alal ju taq la loolu itam ku koy def jàppal ne la ngay def tooñ la ci wàllu koom-koom boo ca yokkee nag xëy na lu mel ne détournement alal ji ñëpp bokk nga sàcc ko di ko jëfandikoo ngir si soxlay bopp yooyu yëpp day dugg ci biir tooñaange ci wàllum koom-koom. am na beneen xeetu njombe moom it bokk ci njombe yi nga xam ne nii bari na lu ñu ko waxtaane lool ci jamono ñu toll nii mooy li ñuy wax crime contre l'humanité mooy njombe loo xam da nga koy def ci kaw nit ak doomu aadama yi mu bokk ci xeeti tooñaange yi nga xam ne nii ki nga koy teg ci moom da nga koy rékki da ngay foqar ci moom ak humanité am ak nitéem moom ngay génn ci moom loolu bari na loolu lu mu am léegi léeg-léeg ñu wan la ay kaso barab yi ñuy tëj nit ñi yoo xam ne ni xeetu torture maanaam nañ leen di mbugale ci biir barab yooyu dàqonte nag nekk nu doomu aadama loolu ci misaal tey nga tëj nit ci barab boo xam ne nii day toog nangami fan du toog du tëdd day taxaw wala nga teg ko ci barab boo xam ne lépp fi la koy defee léppam rek ci barab bi mu toog fi la koy defee nga tëj ko fa nangami at yooyu nga xam ne wala nga tëj ko ci barab boo xam ne nii làmp du fa tàkk nga xam bu génnee daanaka dootu mën a gis bët yi day yàqu wala nga teg ko ci barab boo xam ne fu mu toll làmp yi day tàkk yu leer nañ ba tey ci xeeti torture yi ci la bokk nga xam ne yooyu ñu teg nit ñi nga xam ne nii dafa dàqonteeg nit ak doomu aadama te muy am ci suñu xeet yenn ci prison yi rawatina ci yenn réew yi wala ngay def li ñuy wax génocide mooy nga faagaagal ay mbooloo yu baree bari te mën naa am sax defuñ dara loolu itam boo ko defee dañ naan da ngaa def crime contre l'humanité wala nga am say nit ci sa réew xëy na rek wuute nañoo ak yow ci wàllu gisin ci wàllu doxalin ci wàllu politique nga di leen teg yenn daan yi nga xam ne dafay dàqoon teg nit ak doomu aadama l'islam nag moom xëy na loolu lu ñun ñu ngi koy waxtaan jamono yi waaye l'islam moom waxoon na ko bu yàgg-yàgg wala boo xalaatoon na ci bu yàgg-yàgg moo tax bu ñu masaan di demi xeex dañ daan nos ñi nga xam ay jihaadkat lañ dañu daan nos boo xam dana tax duñ mën a def crime yooyu yu mel noonu ci misaal te daan leen dénk ne bu ngeen demee képp koo xam ne yoonam newul ci xeex bi bu leen ko teg bu leen ko rey xale bu ndaw boo xam ne nii yoonam newu ci bu leen ko rey fi mu ne am na ay réew yu ñu xam yoo xam ne tey dañoo dugg ci ay dëkk xàmmee wuñ xale xàmmee wuñ jigéen xàmmee wuñ mag ñëpp la ñuy faagaagal ñu ne leen bu ngeen demee mag moo xam ne nii màggat na te xeexut bu leen ko rey jigéen ñi nga xam dañoo toog ci kër yi defuñu dara bu leen rey garab guy meññ ñu war koo jëfandikoo bu leen ko dagg loolu na nga gis ne yëpp bo léegi tasaaroo na lool ci biir àdduna bi ci xeeti tooñaange la yoo xam ne nii boo koy def mën nañ koo dugg ci biir crime contre l'humanité wala boog tooñaange yoo xam ne nii day rekki ak nit ak doomu aadama bokk na ci xeet tooñaange ba tey beneen xeet woo xam ne nii xëy na boog bu ñu ko waxee fii ñu bari mën nañ koo bañ a xam li ñuy wax crime d'honneur jaraimu sharaf mooy crime d'honneur dañ ci yokk baatu honneur mooy darajay nit wala boog wàccuwaayu doomu aadama bi muy am léeg-léeg ñu yokk ko laaf ko ci xeetu tooñaange gi ngir la tax nit ki def tooñaange ñaawte foofu la tax mu def ko muy xeet tooñaange yoo xam ne ni tasaaroo na ci réew yu baree bari xëy na ñun xamewuñ ko noonu ci Sénégal ñaawteef la boo xam ne nii ka koy def la tax mu koy def nee na da koy def ngir dafa bëgg a sàmm derub
famille bi deru njaboot gi maanaam léeg-léeg xew-xew am ci biir njaboot gi boo xam dañ naan lii de moom bu siiwee moom maanaam dara dootu jar njaboot gi maanaam deru njaboot dana yàqu dara dootuñu jar ci àdduna bu ko defee mën naa àgg sax ci ñu far liquider rey ka ko def loolu am na ci benn ci réew yi nga xam am na njombe yoo xam bu amee ci biir famille bi ngir yemale ko foofa dañuy daal di rey ka ko def ak yeneen xeeti tooñaange yoo xam dañ ko def tuddee ko ngir mën a sàmm derub famille bi wala njaboot gi loolu nag xëy na ñun ci Sénégal amuñu ko ci tur woowu waaye nag am nañ lu nu roog moom te muy am ci suñu biir léeg-léeg gis fii soxna soo xam ne nii dafa séq ak ku mërta séqal ba doom fekk ko ca moom wóor ko ne doom ji moom bu juddoo di màgg ñëpp di ko gis ab deram ak deru famem yëpp kenn mësu ko fee def ci biir njaboot gi mu ne loolu moom dama koy far sàkkal pexe gis nañ fi ñoo xam dañoo jur ñu jégal mi am ñoo xam dañoo am gone ba noppi wëlbati ko xoj ko kutt ko ba mu faatu am na gis nañ ko fi am na ñoo xam dañuy am gone ba noppi wëlbati ko gas ba mu xóot ñu suul ko la leen ca yóbbu jox mooy ne mënuñoo supporter mënuñoo yanu xale bi daal judd fi ñu ne diw mi moo yaayam ñu ne ana baayam ñu ne xamuñu ko loolu moom gis na ne moom faagaagal ko benn yoon donte xam na ne njombe lay def moo ko gënal gis nañ fi ba tàyyi itam ku góor koo xam dafa jotee xale bu mu war a joteel di jigéen ba noppi mu xam ne lii bu siiwee dara nangam mu wëlbatiku faagaagal xale bi ci reyin mu ñaaw sax na loolu dañ koy dugal foofu léeg-léeg gis koo xam ne nii xaalis alal moo koy booleeg nit mu defe nañ seen jëfin woo xam ne nii wóoru na ko ne jalgatan ci loo xam ne nii bu siiwee dara mën na caa jaar yàqu ñu tuumaal ko ci lu baree bari mu wëlbatiku faagaagal borom alal ja wala yu mel noonu yooyu bu dee ci ñoom lañ mën nañ ko dugal ci biir di ñuy tuddee crime d'honneur mooy tooñaange yoo xam ne ni da nga koy def ngir setal wala ba ngir mën a sàmm sab der loolu nag am na réew yoo xam bu dee moom sanction yi lay teg bokkut ak boo rayoon nit ci yenn xeetu rey ni duñ bokk xëy na ñu nag bu dee ci Sénégal moom loolu xamuñ ko fi baax moo tax daan yi ñu lay teg duñ sore loolu kon yooyu yëpp ay xeeti tooñaange la yoo xam ne nii mi ngi am ci suñu biir muy yu baree bari yoo xam ne nii ku dellu ci delluwaay da nga ci mën a gis yu bari tooñaange nag dafa am yoo xam ne nii moo koy sabab njombe dafa am yu baree bari yoo xam dana sabab muy tasaaroo ci biiru askan am na lu ñu mën a tuddee asbaab nafsiya mooy cause psychologique yi nga xam dafay dellu ci bakkanu doomu aadama dafay dellu ci yëg-yëgu nit ki ci biir am ci yoo xam ne nii ay sabab social ay cause sociale am na ay cause économique am na ay cause politique am na cause culturelle médiatique am na sax cause yoo xam dafay jàll ci système éducatif ba ne ca réew ma lu ci nekk mën naa tax mën naa jur ak tooñaange ñaawteef di tasaaroo ci am réew bi ci njëkk mooy sabab yi nga xam dafay dellu ci psychologie doomu aadama ni yàlla bind nit ak bakkanam lenn ci gëstukat yi ci wàllum xam-xamu ilmu nafs te mooy psychologie ñoom dañuy wax ne nit bu ko yàlla bindee dafa am yum ko mooñaaleel mu indaaleel ko ci àdduna loolu la ñu te ay xaraïs ñenn ñi di ko tudde instinct mooy li nga xam ne nii dañ koy judduwaale indaale ko ci kaw suuf ñu ne yooyu nag mën nañuy tudd ñaar yi ci gën a fees mooy yëg-yëgu cofeel ak yëg-yëgu coxorte mooy agressivité ñu ne yooyu kuy judd ku nekk da nga koy indaale bu ci nekk nag dafa am nu muy manifesté woo kem fi nit ki toll ci dundam fi ne bu xale bi juddoo rek nekk xale bu tuuti liir da ngay mën a xam bu fekkee am nga seetlu wala nga am tuuti xam-xam ci fànn googu da ngay gis yëg-yëgu cofeel ni mu koy manifesté woo ci moom gis itam yëg-yëgu coxarte gi ni muy manifesté woo ci moom yëg-yëgu cofeel googu nag moom neex nañ ne mooy dem ba maanaam góor ak jigéen mën a seq ba yu mel noonu lay yokkoo ba àgg foofu boobu xëy na du ñu yitteel lool waaye yëg-yëg bi ñu ci gën a yitteel mooy yëg-yëgu coxarte agressivité bi nga xam ne ni ku nekk yàlla daf la ko mooñaale loolu bu fekkee yor nga xale te di ko ci seetlu da ngay gis ni muy manifesté woo am na xale yoo xam fi ne kéet woo leen jox ñu ne ko xottet sànni loo ko fonk boo ko jox ne gis ñu xotte ko ba daal di koy sànni boo leen joxoon la nga gën a fonk kaas wala yu mel noonu ñu ne ko xër mu sànni mu toj boo leen fooban ñu gajj la ba sa kanam ngiy nàcc loolu fekk na xale bi mi ngi wane yëg-yëgu coxorte boobu nga xam ne ni yàlla daf ko bind am na foo xam nag bu fa nit tolloo loolu mën na koy def te kenn du ko ci tegi daan xale fi ne bu la xaj gajjoon ba sa bët nit dañ naan xale la duñ ko teg benn daan naka noonu lu mu la mën di yàqal tam kenn du ko teg ay daan ñu ne nag xale bi am na foo xam bu fa àggee nag
dañ ko naan lii nag amatoo sañ-sañu def ko nii boo ko defee ay daan dala ci fekk comme nag yàlla daf ko bindee dañoo wax ne daf koy daal di nëbbu ci biiram bu ko nëbbee ci biiram nag bu demee ba xëy nekk mag nag loolu mën naa soppali ku mu àndi ci moom mu nekk ab criminel di wër di agressé nit ñi yu mel noonu moo tax xale bu tuuti yëg-yëg boobu dañ ko war a teel a tàggat ci moom di ko nemmiku di ko jubbanti di ko teg ci yoon ba bu màggee du fés ni mu war a fese donte nag du jeex tàkk ci nit ki am keneen ku ko misaal ci misaal mu gën a leer nee na bakkanu nit ni ko yàlla bindee daf ko def ñetti kàttan kàttanuk bànneex buy yëg bànneex ak kàttanuk buy yëg mer mooy agressivité bi ma waxoon léegi ak kàttanuk xel nee na mu ngi mel ne ab sareet boo xam da nga koo takk ñaari fas ku nekk xam ne sareet boo ko takkee ñaari fas bu fekkee amul kenn ku nekk ci kaw di giide wenn fas yu mën naa xëcc mu jëm na le wala mu xëcc beneen xëcc mu jëm na le mën naa jàddaloo nit ki ñu ne nag fas wenn yi mooy yëg-yëgu bànneex weneen fas yi mooy yëg-yëgu agressivité mooy coxarte bi ka ko war a ne ci kaw nag mooy yëg-yëgu xel kon xel moo war a ne ci kaw di wommat ñaari yëg-yëg yooyu xel moomu nag bu fonctionné ni mu war a fonctionné rek benn yëg-yëg yi mën naa wat nit ki daal di def njombe moo tax li ñuy tuddee socialisation dafay am solo mooy génnee nit ki ci mbàyyi ma dugal ko ci nite moom ci xam-xam yi mujj kenn du ko judduwaale nit day judd ba noppi ñu door a def ci moom ak nite nag mooy boo ko bëggoon a xam rek mooy aw doxalin la ci misaal tey lekk ak naan ñëpp a koy judduwaale waaye aw lekkin aku naanin dañ koy jàngal nit aw lekkin aku naanin nag day dugg ci biir ak nite kon nit day judd ba noppi nag ñu war koo def ci moom ak nite loolu la ci socialisation loolu nag buñ ko teelu def ci xale bi mooy waral yëg-yëg boobu bu màggee xale bi mën naa nekk agresseur di wër di rey di teg yenn yi fi mu ne am na nit ñoo xam ne nii balaa ñoo yëg bànneex dañoo gis deret am ñoo xam ne ci deret juy tuur ci la ñuy amee bànneex am na ci nit ñi ñoo xam ne bu ñu gisee deret juy tuur dañuy kontaan moo tax ñoom rey da leen di yomb jam nit da leen di yomb ak yooyu am na ñoo xam sax bu ñu demee ba mënatuñ koo def kenn dañ koy def seen bopp day gis ñoo xam ne dañuy dagg seen bopp ngir dig si deret ji ngir mën a yëg bànneex kon loolu ci wàllum psychologie doomu aadama ni ko yàlla bindee buñ ci taxawut mën naa jur nit ki nekk criminel mën naa tasaare xeeti tooñ yu baree bari kon sabab boobu mooy bi ci njëkk am na sabab boo xam dafay dellu ci dundiinu askan wi ñun li ñuy dundee ci jamono ji rawatina li ñuy tuddee libéralisme pur et dur libéralisme bu tàng jër bari na xeeti tooñaange ñaawte fii tasaaroo te loolu moo ko indi tey li gën a fës ñun mooy égoïsme mooy ananie mooy bopp sa bopp fi mu ne daanaka ku nekk sa bopp rek la ñor ku nekk sa intérêt kese moo la yitteel ci ñun ni ñuy dundee jamono ji te suñ xeet dundin andil ñu ko ku nekk ñun fi mu ne jekk ngir mën a dund ci sa kaw moroom jamono ji da ngay gis ku liquider nit ngir business am mën a dox da ngay seq ak nit wàllu liggéey business mu wóor ko ne yow sa business bu doxee mën naa am business am dox na war a doxee mu dalee liquider nga gis ko ñenn ñi dañu leen di boom ñenn ñi dañu leen di rey lu ko waral intérêt kese ak sa bëgg-bëggu bopp te loolu nag libéralisme bu ëpp moo koy faral di jur ci biiru askan fi mu ne ñun ci dundin wi ñuy dund te réewi tubaab yi occidentaux yi wàlluñu ko mooy am nañu baree bare ñun jekk nañ moom ngir lépp luy xeetu valeur ak jikko yu baax lu ñu xamee nit ku baax mën nañ ko sacrifier ngir seen intérêt bu teew bu seen njariñ xasee teew moom ñu gis ne lii seen njariñ la moom lépp luy mbaax ak yooyu seen yoon newutu ci mën nañ ko daal di sànni fële def yëfi ñu gis ne saa yu ñu xëyee dañuy gën a lapp ci matérialisme gu jéggi dayoo nga gis ne léegi sunu nattukaay yépp léegi ci matière ci la ñu natt nit koom-koom moo tax nit ñi maanaam jekk nañ léegi ngir def luñ man ngir koom moomu ñu am ko baax nag baaxut ak yooyu léegi du ba ci ñu ci baree bari seen yoon nekkatu ci boo ci yokkee li ma waxoon léegi nag tan si ijtimaa yi bu jaarul yoon mooy socialisation boo xam ne nii melut na mu war a mel ak it lenn ci njaboot yi nga xam ne nii dañuy jëfandikoo xiis ci ñi ma ko ñenn ñi waxe neeñ mooy violence ñenn ñi koy jëfandikoo seen digg ak seen doom am na njaboot yoo xam jàpp nañu xale bi lépp lu mu def rek yar rek ci war a topp jëfandikoo coxarte gu mat sëkk ci biir njaboot gi dana waral xale bi bu màggee nekk agresseur di agresser nit ñi wala njaboot yoo xam ne nii dañoo tas tafakku usri yi maanaam
mën nañoo tas ci wàllu sëy wala sax ñi ngi dund ci benn barab waaye fu ñu toll ñu ngi ñiiroo ko ŋaayoo xeex ak léeg-léeg ñu xeex seen biir léeg-léeg ñu xuloo léeg-léeg ñu jokkalante ay yu mel noonu loolu dana jur xale bu màggee mën naa tax mu nekk ab criminel ak léeg-léeg itam royteef yu baaxul yi ñuy wan xale yi teñ tasaaroo lool ci suñu biir environnement yi loolu itam dana waral xale bu màggee di gis ñooñu jàpp ne ñooñu ay royteef lañ te fekk nañ duñ ay royteef léeg-léeg gis tam koo xam ne criminel la ñëpp xam ne kii defkatu ñaawteef la ba noppi ñu mel ne dañ koo jox cër ci biir mbooloo mi loolu tam dana tax xale yi di ko roy ca loola defe ne loola lu ñu war a roy la amit lu am solo loo xam ne nii sunu dundin andi na ko mooy li ñuy tuddee ay quartier périphérique wala boog ay bidonville wala ay quartier populaire ci dëkk yu mag yu baree bari boo fa demee da ngay gis quartier yoo xam ne nii dañuy nekk ci aneeru dëkk bi wala sax mën nañu ne ci biir dëkk waaye bidonville lay doon boo xam ne nii kenn du ko lotissé day ñàng loolu kër yéen men dara nag ci wàllu matukaayu dund du fa am nit ña dañuy bari ba noppi lenn ci wàllu matukaayu dund du fa am quartier yooyu li ci ëpp fa la criminalité teg ay nenam nen yi foofa lay nene bu tojee nag daal di génn tasaaroo ci biir askan wi moo tax quartier yooyu di mat a bàyyi xel ay bidonville yi am ci dëkk yi quartier périphérique yi nga xam ne dara du fa am ak yenn quartier yi nga xam dafay xumb ba jéggi dayo yooyu ñaare barabu nenukaay lay doon ci ñeel criminel yi foofu la ñuy nen seeni nen bu ko defee bu noppee mu tasaaroo am na sabab yoo xam ne nii ci wàllu koom-koom lay dellu loolu itam dafay wuute kem ci askan yi ni ñu wuutee bu ñu xoolee askan yi nga xam ne nii ci mbay la ñuy dund am na xeeti tooñaange ñaawteef yu fa gën a siiw yu bokkut ak ya nga xam mooy yi nga xam ne nii ay société industrielle lañ yoo xam ne nii dañoo am koom-koom yokkute ci wàllu koom-koom bu ñu xoolee xeet yi nga xam ne nii ci mbay lañ gën a sukkandiku xëy na criminalité mën na faa bañ a bari lool ndax li ci ëpp ay askan yu dal la ñuy doon léeg-léeg itam dañu ràbbaloo ci yenn fànn yi waaye nag ya fay am day nekk ay xeeti tooñaange yu metti yu tar moom lay doon dana fa bari xeetu rey mën na faa bari xeetu jam xeetu sàcc mën na faa bari ñun fii ci Sénégal boo jëloon tey boo demoon ci àll bi tey liy dox diggante sàmmkat yi ak baykat yi ci ay xew-xew ak la cay juddoo ci ay xeet tooñaange loolu misaal la ci ne ñoom loolu xeet tooñaange